القصيدة بينك من كتب سهام سهام في نحور المنكرين والمغرضين مانام اي فت يوني ساني كي بطخو وي ودي ني اك وي دينغات ني نيغا خامل نيوي ودي اك سوخلو وخي سيرن مصطفى جي مو واخ تي غامغي تي رؤيا مانام گنت گوغا خامل ني واخ نكو تي جيس سوني بروم تي لولو ساخنا ويرنا سوني مبوكو خليفه بوم ليرال نكو واي قصيده بي دنجكو ديف رك بور موتالي نيغي واخ ني يا منكرن يومي اجي ودي يومي اجي دينغات لكلام تي واخ جو خامني قاله تفسي سيري مصطفى مام لا واخ تفسي جي نك نوع من الترخيم او ترخيم لا مانام كيغا صوب دنجكو ووي تي ديمينيتيف يومي مي ودي واخو سيري مصطفى وناهقا غاي ناخ نيمبام مبغضا تفسي غير باجكو واو هل لا تحققت من علم ومعرفة من قبل إنكار ما قد قاله تفسي لو تيوان بالا غاي واخ اك دي جوك ديكو ديغات نغا ويرلو خم خم نغا ويرلو معرفة لا تا غاي جوك دي ودي لسيري مصطفى واخ بولا يالا سدول تي علم يالا سدول تي معرفة da ngay tey ci wax ko xamne mo la raw le serigne cheikh waxone waja ne ko sani yaay ferul idji te mawdo maftuhun alayhi la lolo leg leg mu am na xam xam sax ay xat la ilmul rus ilmul rasmi amna al ilmul laduni amna yenen xam xam amna ma'rifat kadhalik فرؤية الله في نوم فجائزة أين الغرابة فيما قاله تفسي ناخ فرؤية الله جيس يالا في نوم تي نلو لول كيف جائزة دغال لا لو مانا نيك لا كون ناك أين الغرابة فيما قاله تفسي كون لان مو بيزار لان مو اكسترا اوردينير لان مو ليم تي لي سيري مصطفى واخ بانكوي ودي تكت قد قاله الحنبلي وغيره فلما زالا ترى منصفا ان قاله تفسي ان قال ذا تفسي داخ امام احمد ابن حنبل واخنكو اك كنن كودول موم امام احمد ابن حنبل دافني غيسنا يالا جوروم نينت فوك يون اك جوروم نينت مونيكو بوماكو موني مولاي بوماكو غيسي تي تيمير با دانا كو لاج لان موي ليغا خامني موم لا غنا بڬ نيوكو كاي جامو بوم غيسي يالا يالا نكو ليما غنا بڬ نيوما كاي جامو موي سما واخ جي تي موي القران مونيكو ci deg wala ci dudul deg monako ci deg ak ci dudul deg lolou lako yalla wax ci gent imam ahmad ibn hanbal netaliko lolou mi ci tere yi suñu bokk khalifa bobu leral nako leral bu am solo fa jazahullahu khairan wa ghayruhu ñeneen ñu dul imam ahmad ibn hanbal wax nañ ko cheikh na tijani radiyallahu anhu ñepp wërna bin nañ ko ci tere tariqa bi ne gis na suñu borom ci gent mu wacce wat ci mom alquran bi riwayati warshin sunu mam serigne babakar si ci khalwamba ak ibnul arabi li gis ngeen ne bako yalla feño ci gent diko tanlo ci asma'u yi bum tan ya basitu kon lolu lu wer la kon nak falima dha la tura mulsifan in qala dha tafsi lu te kon nga serie lu te kon nga nangu lu te kon sa xol mo la nangu wax ji bi nga xamene serigne mustafa wax nako ne gis na suñu borom ci gent ndax mom miko wax de fa laysa yantiqu illa billati thabatat min alhaqa'iq hadha sha'nuhu tafasi fa laysa yantiqu de muy tudd ci aw lamiñam illa billati thabatat ludul la nga xamne werna min alhaqa'iq ci ay realite hadha li dal sha'nuhu moy mbiram tafasi mom serigne mustafa li moy mbiram du wax لودل وير لا يعرف الغش في قول وفي عمل بل صادق القول والافعال ممتفسي لا يعرف الغش خمول تريشري في قول تي وخ وفي عمل اك تي جف بل موم كاي لي في نيك صادق القول اجي دغو جي وخلا والافعال اك جف ممتفسي موم سيري مصطفى وخم دغونا جفم دغونا تيو ميدي تب نك دي دال وليس نقدك يا هذا بناقض ما قد امر منه قد ابرمته يدا سنديدنا تفسي وليس نقدك ديت سكريتيك ييغي ديف نا يا هذا يومي بناقض ما
muy firi la nga xamne muy fecc la nga xamne khat abramathu fas nako yada sundi dina loxo suñu sang bobu tafasi mu suñu safa manam sa critique yi ngay critiquer muno fexé fexé ba fecc li nga xamne ni seigne mustafa fas nako ndax lam fas tuti nga ci fecc ko walaysa yutfi ad-daw'an bata muntashiran wala yukharribu mabnan shadahu tafasi sa critique yi timit laysa yutfi deet muy fay daw an leer go xamne ni bata muntashiran tasaruna ci goxi penku yek sow fep leer ga difa jolli muy leeru njub di leeru jangale di leeru forme nit ñi ci mbax neena sa wax ji ngay wax du fay leer gogu de wala yukharribu sa wax ji du mabbu map nan edifice ba nga xamne shadahu yekati nako tafasi mom seigne mustafa muy tabakhu leer wa wa awasim arwah yoyu nga xamne ni mom la gor gonon wax banaw lil wara qabla al ma'ahid kulliha awasim arwah bi nur tushakkalu neena sa wax ji ngay wax tamit du tax edifice boba mab kon nak in shi'ta sadiq wa illa mit akha kamadin wa illa mut akha kamadin wa laysa haqduka yukhfi ma hawa tafasi in shi'ta sadiq kon nak bu la nexe deugalal wa illa bo deugalul timit wax ji kon mut akha kamadin deyal ak sa naqar waye wa laysa haqduka yukhfi ma hawa tafasi waye sa mbagnal gi nga am ak en bi nga am du tax mukk yalla neub limu jox sey mustafa ciir bi ko yalla jox jamono bu ne inshallah da fay gëna yok di gëna jëm kaw qad haza ma haza min ilmin wa min hikamin qad azza ma qad hawa bayna al wara tafasi qad haza laqna de ma haza lamu laq min ilmin ci xam xam wa min hikamin ak ci hikam ak ci sagesse qad azza ma qad hawa bayna al wara tafasi mom dal sax liko yalla sedd ci leer sedd ko ko ci xam xam jafé na lol nga gis ko am lolou ci minde fi kon nak fa Allahu yasturuhu yalla yalla sutural ko dawman faw wa yahfazuhu tamus samuko yalla yalla sutural ko yalla samuko ba faw min hasidin ci aji añan aw aduwin wala abnon mughridin buy soxlu tafasi bu koy soxlu mom serigne mustafa yalla yalla samuko ci bi jahi khairil wara ci barke yunent bi sallallahu alaihi wasallam bi jahi khairil wara ci barke ngeen ji mbindef al mukhtari kay ku ñu tan ka shafi'ina ka ñuy ram ëlëk salla yalla julli alayhi ci mom ilahi suñu borom hamiyan muy aji sam tafasi suñu mustafa kon yalla yalla defal ko lol ci barke yunent bi sallallahu alaihi wasallam te yalla feek mi ngi julli ci yunent bi rek yalla lay sam suñu mustafa te suñu borom mo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi wa dafa nek action bo xamne ni bu jeexul la action bu continuer la kon nak tank julli gogu suñu borom ni koy julli ci yonent bi yalla nay arale suñu mustafa ba yalla motali ko yenem bi qalami akhukum akhikum ahmad tijani sar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ngeen deggu ko nak deggu hikma du koy jaye affaire erreur yi dedet ñu joggé ci waxtaan ba ci tourné ba ma togo goor yi ak xalam fofu le ñu ma mussef ma xol ko ci beut ma xol ma ci beut ñu ma fo degg ñu la mag ñi ci nekk bi ken nelawu re xala ne xale be commencé sax bañ yaay xam nak loy dekk ah mustaf mané ko la koy ko mori ma fo degg ñu ni la mag ñi ci nekk bi ken nelawu awa ne xale be commencé sax bañ ay dig rek la nga wara dig wa ani yi passé mo reçu par ben kilifa bo xamni kilifa politique la da talibé la ci Touba mu
muni ma dama la soppon ba dama dan tari ce discours da tali be Touba la wax le deug ñepp ko mo lu may étudiant yi ma dan nekkal ci université bi sax dañ ma dan togn nan ñaawalal ñu Mustapha Way ko defé may jëm jël sa ton di wax ni ngay wax mu laaj ma nak ni ma lutax discours yu révolutionnaire yoyu nga bayiko manako boba damay fayu boy fayu fokk nga def discours bu révolutionnaire da boba dama amul ludul kenn muy gor ga ci rokuba te bagn koy togn boba maguma pour man ko défendre ba ma maggé ma bolé sama boss ak bossam fay ba mo taxone discours bu nek discours bu révolutionnaire man ko fi nak dotuma fay damay fay té fac nak méthode la té docteur Bouné ak méthodam ci fac maladie way missionnaire Bouné kit ak méthodam ci fac fléau yi nek ci société bi né ko dotuma fayu ku mal togn nak mustarshid yi fayu Et les gars, ils m'ont fait.